asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid Serigne Cheikh Mbacké xalifa Serigne Abdoul Khadr Mbacké ak mboolem njabootug Serigne Abdoul Khadr Mbacké gi yëpp Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Ibrahima Fari Mbacké ak mboolem njabootug Serigne Ibrahima Fari Mbacké gi yëpp ak ci kilifteefu Serigne Fallou Mbacké jëwriñu Serigne Mamor Sey Mbacké ak mboolem njaboot gay nekk islam ga ca Touba di Serigne Abdoul Khadim Mbacké asdul islam bu leen di fàttali surna Cheikh Ahmad Bamba bu mbaaxoo amal at mu jot te di ca fàttali ko waale Serigne Saliou Mbacké ci seen jotaay ba bés ba nag asdul islam da koo tudde koo xam ne dundam gépp da koo jeexal ci liggéey Serigne Touba muy Serigne Ndiogu Mbacké alxuraan waaye nag bés bu nu ci yeggee danañ ca fàttaliku xeetu yonent bi rawatina ñenn ci ay mbokkam yu baax yu fi bàyyeekoo ci at ku ci mel ni way juróom bu baax wa di Serigne Ñëmba Serigne Mamor Sey Mbacké ak Serigne Mourou Mamoun Niang ak borom xam-xam bu barkeel bu sell ba di Serigne Abdourahmane Mbacké Darul Muxti ak Serigne Fallou Mbacké Jumaada Serigne Jili moom Serigne Cheikh Lo Ndaam ba tey dinañ ca fàttaliku waale Serigne Bambay ba Serigne Cheikh Mbacké Tedd moom Serigne Mourou Ñaaña ak Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Fallou Serigne Ali Lo ca Cadda waaye kenn du ca fàtte maamam ja di Serigne Bara Gueye Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacké ak Serigne Hamsatou Gueye ak Serigne Modou Mbacké Diagne waaye itam bu ñu yeggee ci bés ba danañ ca ñaanal magam ju baax ji kenn dul fàtte Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Mor Penda ak Serigne Ndam Abdourahmane Lo moom Serigne Abdou Say Serigne Abdoul Khadim nee na mi ngi koy fàttali mboolem jàngkat alxuraan ne ak duruskatu xasida yi ak mboolem ñu ngi ko baaxoo àndal asadul islam nee na moo ngi soñu ñëpp ci bis bi war a doon 6e jour ci korité maanaam juróom benn fan ci korité bés ba nam ma amee ca Touba Soura ci yoon wi jëm Mbàkke bés ba itam bu ñu ci yeggee jàmm bu ñu xëyee danañ fa amal njàngum alxuraan ak xasida ba tisbaar ginnaaw takkusaan danañ fa amal itam njàngum kuréel Serigne Mahmoudane Tall ak Serigne Lamp Diagne danañ fa jàng bu ñu sëlmalee timis danañ fa amal waxtaanu diine wu am solo ki ko nama waxtaane mooy Serigne Mamor Mbacké Hamdi ci thème bu jamono yu téwoo ba tey bu ñu yeggee ca bés ba danañ fa amal don de sang maanaam maye direct Serigne baa ngi ciy soññi mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci gox bi bés ba itam Serigne Abdoul Khadim mi ngi ciy soññi mbooleem taaliba yi rawatina yi aju ci kër gi di ko fàttali wëllëre yi ak xarit yi ak sopp yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi bàyyiwuñu kenn képp ku ci bëgg ay leeral ak leerlu mën ngaa woote ci 77 360 70 96 wala 76 875 52 14 Serigne Abdoul Khadim Mbacké asdul islam nee na mi ngi ci woo mbooleem koo xam rek mbégum Serigne Touba ci mbég la di ñaan ko fa teew yàlla Serigne Touba fa ca xaajo di ñaan itam sunu borom yërëm xeetu yonent bi yëpp ci barkeb Cheikhul Khadim